mbokki téléspectateur yu jàngat TV tey nag ñoo ngi fii ci Touba Darou Minane ci kër Serigne Fallou Diop Deqale ci màggal gi nga xam ne moo ngi koy defal Serigne Mor Mame Dieye ñu ànd koog yéen fii ci jàngat TV. sakri mahadin wa kulli min laxan bariya rahmanu habli jamihil xalqi rahmata man yuxni ani sharri man qur'anahu qara هدو أمة المصطفى عن كل مفسدة والترهم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى يا هاديا ردا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ردا ما هوت ما قدناه القلب من درر بجاه أفضل من لله خلجا وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وتيم سربها وأكلها وجعل حريمنا حريما آمنا وكن بنفسه كفيدا دامنا واجب لها خير من الجهات أست واكفها عن الآفات هني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما هول يا الله يا في سياس الأمر يا فايق الخلق مهنا بالقهر يا الله يا في سياس الأمر يا فايق الخلق مهن بالقهر نفسي ودين سمالي والولد ومسكني لك وديوة نابت وكسى دنياي وأخرايا ففيهما نذر في رسايا واصرف أصحاب نار جملة من بيتهلق من أبناء سمن. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen baal àq di leen baalu àq te ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér te nu ànd ko ak moom di nuyu kilifa yi fi teew yëpp jaarale ko ci kilifa kër gi muy Baye Fallou Diop ak Serigne Djili Diop mi bàyyi koo gàpp ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp bu ñu ci tuddee Baye Moustapha Diop ak Serigne Makhtar Ndoumbé ak Serigne Moustapha Diop ñoom ñëpp rek mën naa yóbbaale ñëpp Serigne Makhtar Ndoumbé di wax alhamdulilahi rabbil alamin yàlla mi nu fekke loo woon daaw yàlla def ñu fekke waat ko ren yàlla nañ ko teewaat déwén yu bari ci barkeb sëriñ bi mbooleem lu ñu fi ñaan lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida def ko fi ci salaatu ala nabi def ko ci ay bernde yàlla na ko suñ borom jotale ci yool bi maam yu baax yeen doon fàttali ko tey jii maam Moodu Kumba Lawbe ak mbooleem maam yëpp rek doore ko ci maam Maxtaar Ndumbe ba wàcc ci Masamba Faa Xujja ba egsi ci moom ak njabootam kon yàlla na yàlla nangu lépp ci barkeb sëriñ bi ni sëriñ Maxtaar Ndumbe Joob wax léegi rek nga xam ne moom foo leen seen rek xel day daal di dem ci kokki xel day daal di dem ci sëriñ Xabbaan ma nga xam ne moo jiite kokki nga xam ne fu nu taxaw rek askanu kokki lañ fay teewal ëtt bii ñu ñëw tey nag bokk ci ëtti kokki yi kon nag yàlla nangu ñaan gi te jotale leen ci yool bi te ñun njaboot gi itam lii ab soññee la ci ñun ñëpp rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey te jàpp bokk gi nga xam ne dañ ko fee fekkoon xam naa kon dama ko doon def ab tënk noonu rek bàyyi sëñ Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne moom daanaka mooy coordonné lépp lu jëm ci wàllu kokki fii ci Touba ak li ko wër ak ñim ko àndal ñëpp dañ ko doon ubbil rek kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax tey ñaan yàlla ñu teewaat ko déwén yu bari ci barkeb sëriñ bi xam naa itam lépp benn la waaye ñun tam fuñ teew dañoo am kilifa yu nekk ci suñ gannaaw yoo xamante bii ne ñoom ñëpp dañ koo siq ak Baye Fallou Diop mii muy Serigne Baara Diop mi nga xam ne moo jiite njabootu Kër Mandumbe ak Serigne Cheikh Diop rakkam ak Serigne Noorum sëñ Abdou Wahab ba ci sëñ Mahamadan moom sëñ Naar Koso léegi la fi sunu mag jógee sëñ Mountakha Diop ak ñun ñi ñu ànd ak sëñ Moustapha Diop mais di suñu rak ñu ñëw teew fi ndax fedd li kóllëre gi ak mbokk gi ndax mag ña dañoo àndoon àndin wu rafet ba yegsi ci ñun moom mii di sunu wayjur wàcce boppam fépp fu waaye xewle mu ñëw teew fa
bokk gi itam lu ci waaye lënt boo ñëwee fi moom dana la ci leeral lu bari comme nag kilifa gu mel noonu bu la ko yàlla joxee duñ man lu dul ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi tam wér te nu ànd kook moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi siyaare mbooleem njabootam gi ne ci kër gi di xam ne yoon waa ngi nii rek fas yéenee góorgóorlu ci di ca la ñu mag ngi bàyyi woon jaamu yàlla ak liggéey rek ak jàpp bokk gi kon daal loolu rek laa ne woon dinaa ko tënk lu ci des rek bu sëriñ Maxtaar ñëwee dana ko jotal ba mu gën a jot ñoo ngi jéggalu bu baax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Samba. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin barkib sëriñ Tuubaa barkib sëriñ Kokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki bopp yi waa lislaam lépp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak wér ak sutura ñaan yàlla na ko yàlla jotale ci way dawlu yi di jéggulu ci kori gi ñu jógee yàlla na yàlla nangu liñ ci jaamu lépp yàggal fi kilifay diine yépp ñu ngi leen di siyaare xam naa kàddu gi dama koy tënk sëriñ Fallou Diop ñu ngi lay nuyu di lay siyaare di la baalu àq di ñaan bis bi nga taxawu ko ay at yu baree bare ànd kook njaboot geek mboolem lislaam beeg waa Kokki li may jiital xam naa ñi fi teew ñëpp rek man nga ne koo ci wane rek wane nga moroom bi sëñ Moustapha Bassirou Matar Anta mooy xalifa maam Maxtaar Anta Mor Xuja Kumba kii ma jàkkaar lool mën naa wax ne waa Cilmax ak yëpp teew nañ sëtu saa xewr Fatma doomi Baay Bassirou Diop Gànna maam ma Sekk Lat Joor mooy Maxtaar Ndumbe mii moo ma gën a xam ci jataay bi daal di nuyu sëriñ Jili mi waa Gab kon waa Kër Balla Soxna Faar rek la ñuy jàll ba ci maam Njaga kon teew nañ ak sama rakk jee ñoo bokk ndey ak baay ma Samba Diop mais ànd ak Pablo Diop mais sama doomu nijaay di nuyu sëriñ bàcc ma Samba taxawaayam ku ne yëg ngeen ko xam naa daa tëb kokki guy rek ajjuma la gis ngeen ko ci télé beeg ubbi jumaa ja kokki guy boo ko tuddee mooy kër Mandumbe xari mooy mam ma Samba faaxo ji ba ma ci Matar Ndumbe Samba ayib du noonu di nuyu soxna yi ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen jaajëfal ci coono beeg togg geeg yàq gi yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen ak mbokk fay ci ngeen yàgg koo teewe sëñ Fallou nag day kenn wax dëgg yàlla xam naa ne mën naa ne sama mag la moom sama goro la te it ñëw na sama kër wax dëgg yàlla yandu fa ba ngoon kon mënuma koo fay moom ak sëñ Daam Jaxate yàlla nañu yàlla dimbale kon sëñ Fallou Diop dañ lay jot lim nu yëpp sëriñ Alhaaji Mouhamadou Xabbaan ki nga xam mooy xalifa maam Maxtaar Ndumbe Diop al Kokki yu doomi sëñ Kokki Modou Mareem Ndumbe Xarijatu maam Njagi Isa Modou Faaxuja Matar Ndumbe kon képp ku sant Diop nekk ci réew mi wala bitim réew rek yaakaar naa moo la ëppi at man nga ne sax mooy bu lislaam bi mi ngi bég wax naa ko démb ndax ndigal moom bu la ko kilifa joxe bind boole laak ñëpp da lay wax ne fu ngeen war a taxaw ci mbokk gi képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wax rawatina waa Kokki nag xam nga day ñëw fees àdduna bi nag waaye màndarga gi mooy alxuraan ak sunna jaamu yàlla ragal yàlla ak dunde seenu ñaq koo ci gis fii ne mi ngeeg daara wala jàng na wala jaar na fu bari kon seen doona dëgg mooy alxuraan ak njub ak nekk ci dëgg kon nag sëñ Kokki nee na fu ñu teew rek ñuy fàttali loola njaboot gi ñu yar leen ci alxuraan ak diineeku taalibe ak nangoo liggéey cay demlante loolu tax sax lii bañ koy natt di ko bind booba maa ngi bitim réew ñu def commission relation extérieure loolu nag yàlla defal nañ ci ndam ci barke Matar Ndumbe ndax fii ba bitim réew ak waa Gambie yëpp a ngi feeñ njaxiraat loolu nag liggéeyu mag ñi la dafa mel ne moo ne woon askan wi ma bokk ba àddunay tukki foo leen fekk nit ñi yiw lañu doon ñu baax ñu tedd bam ñaanalee maam Maaram Mbàkke mu jàng ba noppi nag baat booba xam naa moo rogalaat barke ba topp na maaram la wax ku bëgg barke nanga ko topp bu dul woon lim ci teg nag maar day taali kon képp ku sant Jóob rek day sax ci tër bi waaye dafa ne maa ngi ñaan dëkk ba muy nekk moom ko xam naa sëñ bi lay junj sama njaboot a koy moom mooy sëñ Modou Moustapha sëñ Moursala sëñ Basiroog ñëpp rek ñu jaar foofu waaye gën naa sori kon maam maaram nag da doon jàmbaar jàngalu ko alxuraan nag dañoo bokkoon daaray jàng ca Pire ak maam Masamba Caam
waaye dafa dem nag tukki bitim réew di wuti xam-xamu naxwu bàyyee ko donga yi nag mu yor leen kon dañuy wax ne ku bëgg dara da nga sonn bu la sa baay juree yor baati nag xam-xamit faaw nga topp ci gannaam tërbiya ko bam ne la jërëjëf bu la sa yaay juree askan wu mën a bokkit faaw mu liggéey nag faaw ma liggéey mooy way woowee rek doomi diw ak diw moom na nga fexe ba doon diw la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Fàllu ci bayroo dama ko teewluut sa yaay ku mën a doon bu làqee sa ngërëmul baay jàmbaare loolu da nga am ngërëm sëriñ ba itam boo ko toppee jaar siraatal mustaqima doomam it mën naa doon sab sang waaye yéen a yem maqama ndax sëriñ Tuubaa ku mas a ñëw ci moom ànd ak sa doom boo watul bu ngeen demee ngeen tolloo boo àndee koo moomoo nit boo watul bu ñibbee da ngeen yem kon loolu mooy barke Maam Matar Ndumbe nag dafay def loo xam ne nii gis nga maami kii mooy Saaxewar Fatma mi jur mi dun soxna ñaan mu jur Saaxewar soxna mbay muy bàyyi Lat Joor maamam moom fanweeri at ak ñett la doon buur yilif Kajoor gi daf na ko fa ñukk ñëw ne maa ngi seeti Matar Ndumbe sama mbokk ma dem ci moom ba mu ñëwee jàng na mokkal na ba mu koy ñaanal la mu ko wax ak cil maxajaak foo sañ ci tuxal ak lépp def na ko xam nga tey ab président nga ne ko kaay yalwaani kaay soppi dëkk ba dana jafe waaye ba mu ko defee lu mu ko jural foo tuddee Maam Maxtaar da nga tudd Saaxewar Fatma boo tuddee sëñ Basiru yàlla mberu Aminata yàlla Saaxewar Fatma boo tuddee sëñ Murtala boo ko yóbboo soxna Fattut Fattak ko Masamba Mare Masambante cee mu dun pend boy da nga dem ne midun Samba Matar Ndumbe soxna mbay midun soxna ñaan Saaxewar Fatma sëñ Modou Moustapha boo ne Aminata wet boo ne xari maam Njaga Isa Aminata yàlla ngay ci teg Saaxewar Fatma xam nga kon liggéey buñ nangoo ngoog sëriñ Tuubaa it nee na Saaxewar Fatma tuub gaa sell moo tax daa dëggu ci xol bi ndax bi mu ñëwee mënoon na ne Matar Ndumbe ñoo bokk texe jaaso ñoo bokk ku ne gànna ñoo bokk mbañ gànna ñoo bokk benn deret kon damay jàng mais duma liggéey waaye dafa xam li ko yàlla defal mag ñi toppan Seexul Xadim liñ leeni mag wala mu jur leen doon seen mag kenn di magam wala ñaar ñoom it dañoo laxasaay topp ko moo waral ñu mel nii tey waaye bu leen neexoon jàng dem kon barke ku ko bëgg da nga koy liggéey li ñu sëñ kooki sant nag wax dëgg yàlla teg ngeen seen bët ñu ngi sant yàlla ndax biñ nekkee ci jokkukaay yi fu mbokk nekk insha allahu rabbi bëgg nañ faa taxaw bëgg nañoo yaatal liggéey bi kokki guy gii ñuy waajalit dégg ngeen waxtaan yu barki démb kee fa nekkoon ca télé ba ak magam Muntaxa Jóob ak ñam ko séqal Matar Sàmba ba fa sëñ bi fanaane yaakaar naa ba mu fa jógee la wut si Daaru Salaam néeg ba mooy jàkka ja Matar Sàmba sëtub kan la ma Sàmba faa ko jël Matar Ndumbe Mamar Maam Jéey nag danaa fi taxaw tuuti nag dama bëgg nag insha allahu rabbi Sénégal xam ko wala adduna bi day ko jàmbaare man nag ba may gëstu histoire am yàgg na yeex naa xam ne maami kii la nag Moodu Kumba Lawbe Mamar Maam Jéey la Masamba Bitti Matar Farimata Masamba Faaxuja Matar Ndumbe Sàmb du noonu léegi moom maam Lat Joor luñ bokk seen ñaari maam yi bokk ndey ak baay ab sa nguunul Masate Maam Jéey waaw léegi moom nag day ab li ñu wax ci néegi naan la wax ak seey ak xàng ak sàngom ak sëggteef ak calaw xam nga loolu day aaji ñu jàngal ko gone yi doroobeek seey ay seey lañ ay doroobe ndax Lat Joor ab géej la Lat Joor ku ci laaj rek géej nga dañuy jaawale yaayam déet baayam it géej la ab seey la itam Saaxewar Fatma ab seey la ab doroobe la kon léegi muy ku jàngal xuraan noonee nga nettali ci Maam Mor Anta Sali la Sëriñ Tuubaa wax ci Mamar Maam Jéey ak lam ko dénk doy na ci histoire Sénégal boo ko bëggee tënk nga jël histoire aada bi Lat Joor bi muy xare ji xam nga deqale la mujje Ngor nag Sëriñ Tuubaa it ci li ma jàng man gis ko ci mbindum sëñ ma Lamin Jóob Dagana xasida gi yaakaar naa jox nañ leen ko suñ maam nag moo ko jàngal Ahmadou Aminata yàlla mooy sama maam man moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng na ko de dégg na naxwu ak manteex bayaan ndax li koy firi mën naa leen wax téere ba waajay wax sëriñ ba
ba xaw a mel ne luy tëb mbindum arab ma Lat Joor def na ko daa mel ne daa nangul woon a wax la sëriñ ba wax waaw kon xam nga moo lay xam ne li muy wax xam na ko ba sëriñ bay liir ba muy tëb Lat Joor def na ko foofu danaa fi taxawtu ndax gërmee mooy deret ji daa ñemee ndax bañ naan Maba ko tuubal ñi ngi juum rek man xam nga kii leer na ko liggéey naa ci France lu bari ci téere yi Maba ko tuubal koo xam baayam jullit la baamam jullit la maamaatam ba ca taxe jaaso ba ci geddoo gedd nga ne diwoo ko tuubal dañ naan diwoo ko may wér de kon wala fu yeeslu comme rek nga jaayanteeg nit ñëw na ko dama bëgg a toog mu tëral lay sart waaye ci biir sart itam benn lànk na ñiy dëkk ci limaxan loolu tax ñuy lànk daf na ko da ngay watu mu ne ko kawar gi sama yaay da ko laal du ma ko wat kat ne woon nangul buñ demee Kajoor lànk Lat Joor def na ko lu ma signé fii bu ma demee loolu laay def xam nga loolu mooy gor bi ko Sëriñ Tuubaa wooy itam wax ko lim koy wax ma ñaanal la nga toog mi nga ànd ak Mamar Maam Jéy ma sekk ndooye baawa ci waxin daf na ko xol bi nangul na sëriñ bi ndax xamoon na ko ca Maam Mor Anta Sali donte jaar nañu ay wax waaye Lat Joor ku ko bàyyi xel la mu ndax maam Xaalima Jaxate bi mu nee nu ñu def mu ne ko déegub jànji du tee góob nañ ko fi bàyyi kon sëriñ bi mu ne ko nangu naa li nga wax lépp ndax daa njëkk a ñëw ne ko nguur gi dañoo dem ànd ak sama jarbaat sàmbalaw bi fa lay wax def damaa war a génn réew mi wuti ay doole wala damaa war a gàddaay wala nu may def daal sëriñ Tuubaa ne ko li ma lay xamal daal àdduna ku wan gannaaw nga wan ko gannaaw baal sa njaboot gii ci àdduna lañ bokk sël ngànnaay yi lépp man nag mën naa laa xamal ne boo tegoon ngànnaay yeeg fas yeeg lépp féeteeg yàlla da nga am ci yàlla cër bu rëy fekk Ibrahima Koddu Jóob di jàll mu ne ko ne sa rakk jee waaw moo njëkk a tuub bañ jógee xare Amadou Seexu Ba ray ko lam ca jëlee tuub ci sëñ bi ne ko delloo lépp Lat Joor it ne waaw loolu de nangu naa loolu la waxoon Alburi it ne tubaab yi bi ñëwee mënoon nañ na kërtam nangu lépp waaye dañoo teey di leen jàng mi ngi mel ne am ñàdd mooy ñax nga boole ko xar meeg nag wi xar mi di ko jéem a mbëkk di ko tare nag wi da koy teelu rek xam na ne bu ko jamee benn yoon mu dee waaye da koy teel noonu la tubaab yi mel ci yéen niñ leen ëppee doole ëpp yàlla mi leen fi andi nag moo leen mën a wëlbati rek te boobu sëñ bi mi ngi waajal boppam moom it dana jàkkaarloo gaa yi mu ne ko léegi nangu naa li nga wax lépp léegi duutuma la mu ne ko boo bàyyiwoon lépp man mën naa dox sa digganteeg yàlla ci gaa yi mu ne ko duma la laaj ci te dara lu jëm ci àdduna lu may jariñ ci bàmmeel sa mbubbum bopp mi summi ko jox ma jàllar bi xaw ma ko mujjee ci yéen sëñ bi jox ko xasida gi na ko booy tiiree waxal del tudd yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko deret ji waaye xol bi dama doon làqe nag waaye mënuma làqu foofu da nga fiy déggee na dug bañ gërmi la ndax bu fa làqu woon tubaab bi duñ ko mënal dara waaye da koy déggee ne munta wax di wor ci la na ko ñaanal ma rek bisub dee nag du bisu dund xam nga jaaj ji fi nga xam jaaj ji ci histoire lii nag jàng naa ko France sax bibliothèque François Mitterrand def naa ko Paris bi mu ñëwee ba jaaj ji dafa gas am pax génne gàllaaj yépp sotti na ku bëggut a dee wàññeekul defe naa doom bu ñuy wax ñabasa moo ko ne wàññeekul mu lànk moo njëkk a daanu maami kii Mamar Maam Jéey nag la fekk si woon foofu ci teen yi mu dénk fa njabootam moom soof sa Mamar Maam Jéey tey buñ ko doon xool sëñ Fallou Diop mi mooy sëriñ deqale buñ naan sëriñ Mbantaak sëriñ Cilmaxaak sëriñ Kër Mandumbeek sëriñ Kër Ballaak sëriñ Kër Ngura mooy kon sëriñ deqale mooy xalifa bi ndax Mamar Maam Jéey moom suuf si yëpp ca bu ñuy liggéey yi dana gën a leer incha allah moom nag bi nga xamee ne jarut di wax la téere ba dafa mel ne bi Lat Joor daano moo ko làq dafa mel ne téere nañ ko bal yu baree bari ba nut demul fam ko dencaat ñu xam ko mu dencaat ba muy ñetti denc dafa mel ni bi ko tubaab yi sonalee nag daa ñëw ci sëñ bu mag bi leeral ko mën a ñaanal ko ne ko kenn dootu la tudd bi ma ko waxee sëñ Abdou Samad dafa soppeeku ne ma neel leen mooy daaw bi ngeen ko tuddee Mame Matar
naa leen jàngal juróom-ñaari kaamil naa ko jàngal Lat Joor xaw moon ne nii la demee wallahi li asim sëñ Abdou Samad ne ma da nga may gën a leeral. kon Mamar Maam Jéey rôle bu mag la suyee ci Lat Joor liggéey ko ci diggante Maam Mor Anta Sali ak Seexul Xadim xam naa sëñ Fall dina ci mosal tuuti rek gën ñoo leeral taxawaayam. kon ku mel noonu jàmbaar ñuy wër di wane jàmbaar yi ci réew mi ngir def ko école université lycée yi xale yi war a jàng mag ñi seen jom ji seen jub gi seen jomb ji xam nga dañ ne jubal jubbanti du noonu. njóobeen yàgg nañ ci alxuraan yàgg nañ ci jom yàgg nañ ci bay dunde dof jóob naata xuna njaay bu fekkee kenn mën na koo firi ngeen wax. ayatul jubba jubbul axsa xam nga jóob dañ ne mooy jumali ga ca Gànna empire Mali Égypte bi mu tojee dañoo ñëw Gànna Sénégal mbañ Gànna saamaan Gànna doo koy dégg ñu ñëw mu toj ñu ñëw Éthiopie jubba li Seex Anta Jóob bind mu ne am picc la ñaan ko jubba jóob mooy seen rawxaan. njaay jaata mooy gaynde ci jaata xam nga ci joolaa mooy njaay jaata biyaay ci soose mooy njaay foofa na njaay taraware mooy jóob léegi mu ne looloo andi jubba al jumali ñu naan leen jumali xam nga li ma la wax. bu dee ci kajoor nag ñuy tooñ dof jóob mooy booy tiirey bal duñ daw luñ xas ba wax duñ arrière buñ jógee duñ demaat li ñu wax duñ ci dellu gannaaw lool nag gor la moo tax ñaan dof yi njaayeen yi naan dof jóob am naa ñoomi ñooy am naatu xóona waaye njaay mooy gaynde ay dara mooy rasit mooy njaay kon dañoo yàgg ñoom ñaar ay mbokk lañ nag ndax boo jëlee geddoo geet njaajaan ngay jël geddoo geddet mooy maami Yaasin Jaaso saa xewar Fatma texe Jaaso di maami Matar Ndumbe loolu moom ca waalo la dafa yàgg ndax boo ne Matar Ndumbe Samba yëpp Demba untu moo jën texe. kon daal sëñ bi bis bi li ko sabab mooy jaamu yàlla la dajaleeg mbokk ci li ma ko waxoon bëgg nit ñi xam kër gi ba boo ëllëgee kuy seeti xalifa Mamar Maam Jéey doo ko laajte xam li muy liggéey ci njóobeen gi ak lislaam gi. moo tax sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa xam dencu bi yàlla xamal ko lam wax ca wayam wa ca waxam ja gudd na sax Maxtaar Ndumbe kaana fi samaani saydi kulli man kaana fil ardillahi taala wa kajoor nee na Maxtaar Ndumbe kum jamonoon teel mooy sab sang ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam barab ba dem na fa ay yoon benn bi nag moo gën a siiw mooy demu géej gi rek la ñuy wax la Muusaa Ka di wax. ñëw na fa seeti Mamadou Samba mooy maami sëñ Murtada ñëw na fa ànd ak maam Thierno Baye Xabaana ma ko wax ñëwaat na fa beneen yoon dem Galyeni booba mi ngi diggante Paataar ak Karaamadu Yàlla ak Kokki lay jaabante ndax kilifa gu baax nee na ma ànd naag sëñ Muntaxa ba jub barab bi xaaxaam bi bari sëñ Muntaxa di summi dàll yi ma ne ko bul summi daa teel xaaxaam bi mu ne sëñ Basiru nee na sëñ bu mag bi fii la daa summee dàllam yi kon da koo xamoon Maam Matar Ndumbe di junj sëñ Touba ay at yu bari moom it gis nga ni leen yàlla sëñ Touba nag li muy xool mooy alxuraan leerug yàlla te Xaadimu Rasuul la leer fu mu nekk bépp askan wu bëgg a tiim moroom ji rek na sax ci alxuraan ak jub bépp askan bu saxee ci jaamu yàlla alxuraan ak sunna dana tiim bépp askan. Matar Ndumbe am nay doomi baay du xam ngeen ko sëñ Touba am nay doomi baay ñu wàllu yëpp am ndey ak baay ki mbokk waaye am na loo xam def yàlla la seenu jàmbaar a ngi ci waaye dimbalul yàlla. kon sëñ Kokki daal nee na ñu teew fi wax na ma wax ji mi ngi lay nuyu di la sant ndax ndajee Kokki yëpp da nga yebal sa doom jee man maa leen di nuyoole sëriñ Kokki Baye Xabaan kon moo tax bis bi man bu fi kenn teewul woon sax naa fi teew moo tax man daal samay rek ñi ci des nag xam naa soxna yi dañoo naaje ñi ngi ñëw daañ fi jaar ne ma neel sëñ Fallou Diop na fi yàgg ca wér ca nga teewal na nga demee Kooba maakee àndoon ak soxna maam xari ca kër sëñ Omar Diop Kooba ñoo ànd Gàmbi Serekunda ca noonu lañ ko bëgg a defee ba gàpp waa sëñ gàpp incha allah noonu lañ ko bëggee ba bis yi noonu lañ koy defee ci Limaxa kër maami kii di fa teew saa su ne maag yow fay tasee ndax ñaar ñooñu daanaka boo nee Sénégal kenn du leen génn leen yi dana am ci famille ñàkk xam ak gëstu histoire da nga dëkk ak nit di rombanteek moom fekk sa mbokk mu la jege la ndax càllal ak njóobeen gi moo yaatu
comme ni Mbàkke yaatoo kon nii nga dajale bu doon ñetti nit ñu saafonte xeewlu naan waxtaan rek aajo ji faju na ndax ba ma demee Kooba sëñ Moustapha ne xalifa bi dajale ñaari nit dong baax na rawatina ñaari jur rawet na ay mbokk mu ne kon tiyaaba ji li ngeen liggéey fii tiyaaba ji kenn xamul nu mu toll ndax man mii ngeen di waxal su ma ñëwoon Kokki du ma xam ku may laaj sa sëñ Amar Ndaagay sama maam ca maam xarim sëñ Mor Ndiandam ñu ngi koy ñaanal moo ma woon ne mën nañ fa jéem a teew waaw kii di wax ak moom de xam na sëñ Kokki gi sëñ Kokki gi de xam naa day diis sax gaa yi may tooñ noonu ndax tur wu ne bari tur nee nañ daraja la li arab naan ismul aqiqatu ismul sohra bari tur nag daraja la waaw mën naa ne kon fii sama kër la kii di wax ak yéen doomi góor a soxna mbay la ba maam ma sàmba jóob maam ma ndumbe xër yi dafa am ma ndumbe xër yi jàng man sàmba xër yi jàng jaxate ma ndumbe xër yi jaxate mooy maami ñii moo jur ma ndumbe moom moo jur ma sàmba jóob mu ndaw mu jur sama baay moom lañ tuddee sama rakk bee ma sàmba faaxuja mataar ndumbe kii du sama baay sama mag la yéen seen baay laa bu dee nag ci côté sama wayjur bu jigéen muy fàtti Balla ngay Balla Seynabu maam Balla maam Seynabu Jóob maam Ahmadou Aminata yàlla maam Njaga Isa Moodu Faaxuja Mataar Ndumbe kon leer na mën naa dem ci gaydel bu dee soxna Mbay Fatim Lo gaydel Ali Seneba Demba Binta Daam Isa wëleeg wal mi saamaan suufi du noonu bu dee saaxewar fan ma ñëw ci kii sama wayjur soxna jaara mi ko jur maam Jële Jóob Salaali Jóob ñaan ko Saaliw Ali Jóob Sàmba Makodd mooy taawub saaxewar fan ma kiyee bokk lépp ba ci Lat Joor yi danaa ko gàttal kon noonu laa bokkee yéen waaw kay jërëjëf moo tax ma demee cil moo xam mën naa leen di jiite waaw kon ñu ngi leen di siyaare di leen nuyu di leen baal wax di jéggulu xam naa ma takkaan sëñ Fallou nga ñëwal ñi ci Mamar Maam Jéy rek tuuti Fallou jël ma nuyuwaat mbooloo mi santaat ñëpp rek santaat Baye Fallou maanaam sama teewaay sàng da nga ko wax ci askanu Saaxewar Fànn ba tey mën naa leen a yóbbaale gi waaye li ma fi teewal gën a teewal mooy sama diggante ak Baye Fallou muy bokk gin bokk sëñ Basiru ma xam ne moom mu daaru mi ne ma lool ma daaru mi ne ma lool li ma gën a kii ci moom mooy loolu Mor Maam Jéy mi ñuy ñaanal tey itam da bokk ci nit ñi ma gën a fonk ndax tey buñ xamee sama maam ba tey tubaab bi defuñu ko nan def jóori jéer ndee la grâce à maamam ndax maamam bu ci jiitu doon nëbb ko li tubaab bi bëggoon mooy dagg bopp bi yóbbu ko kon tey nan defoon bopp jéeri lan koy def kon tey loolu buñ ko def naam ak ñaanu sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom lu mujj lu ne guraam du sànkar loolu day kii waaye grâce à maamam kon sama teewaay ci moom Mor Maam Jéy moom daa bokk ci ñi ma gën a fonk ñi ma fonke Maam Lat Joor ndax ki tax sa maam ñu mën a xam bàmmeelam man faa dem di ko màggal di ko ñaanal la tubaab bi bëggoon ci moom amut ku dox digganteem ak moom kooku amel nga ko njukkal yow nag moom mënu maa wax ci yow lu bari ndax moom ñoo bokk lépp bokk jaxasoo ci fànn yëpp itam ñaan gi itam yaa ko dugal ci askanu maam Saaxewar Fànn askanu Maam Lat Joor yaa tax ma kam ak ñaanu màggalu Kokki guy gi ñuy waaj a def ajjuma ak ubbik jumaa ji kon loolu yaa ngi koy yaatal te loolu nag moom mi itam di sëñ Massamba it lu xew itam ci ma ba sama ñaanu baay gi may def décembre at mu jot mu ñëw ci xat naa loolu itam alxames ndax am na sama jarbaat bu tudd Ndakaaru waaye fas naa yéene su ma yàlla maye kàttanam ma teew Kokki guy incha allah ndax fay ko moom itam bis bi muy ñëw kër Saaxewar Fànn ak bis bi muy ñëw ci sama ñaanuk baay gi waaw maanaam Lat Joor dama ko sama ñaanuk baay gi nga xam ne moom sëñ Cilmaxa damaa ñor loolu moom ca at mu jot mu ñëw ànd koog man te loolu dama ko kon nag loolu fas naa yéene bu soobee yàlla maa ngi koy ñaan suñu borom bu may ma kàttan ma teew fa incha allah rabbi jërëjëf Baye Fallou a'uuzu billahi min sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika min sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu bokki jullit yi di nuyu bokki talib yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan sunu borom mi nga xaye dara taw ko mu yàggal ko fi lool te may ko wér may ko kattan
ba li mu sumb ci liggéeyal Seexul Xadim di ko liggéeyal lislaam man ko yeggale na mu ko bëggee te nu ànd koog moom noonu la ñuy nuyoo nag mboolem kilifa yi diine yi di nuyoo bépp jullitam nag moo xam mën a ci réew wala bitim réew waaw di ñaan sunu borom mu defal nu sutura saxal nu ci pas-pas yi lislaam yi ban mën a liggéeyal sunu borom na mu nu ko digale bu loolu jàllee itam noo ngi sant yàlla bu baax ci yu baree bari yi mu nu defal yoo xaaye nii bu nu ko doon defal sunu bopp daan ca lot lool kon nu di sant yàlla bu baax a baax a baax bokk na ci yooyu itam bisub tey bii lii de yàgg nañ koo def waaye nii ko yàlla dogal tey jii nag xanaa li ñuy wax lu baax boo ko tàmbalee faaw rek sunu borom moo koy jëmale kanam waaye tey ji bokk na ci bis yi nga xaaye gën na cee ràññi ko sant nañ ko ci ngir may gii nu mën a may nu jàng fi téeram bi ay yooni yoon te jubluwun ci dara lu liggéeyal ko ak defe ko addi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak addi Seexul Xadim ak ñaan la ko maam yu baax yi loolu rek lan li ci des itam mooy jaamoo ko sunu borom rek maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax ba loolu jàllit maa ngi nuyu bokk yi fi teew yépp nag waa xam naa bu ma duggee ci lim sax dana xaw a kii waaye noo ngi ci jiital sëñ Jili mi nga xaaye sunu dooma sunu mbokka te bàyyi ko fii ba gàpp ngir yàlla ak bis bii rek di nuyu sëñ Moustapha Diop mii nga xaaye te mooy sëñ Moustapha Matararam waaw di nuyu sëñ Matar Ndumbe mii waaw di nuyu sëñ Kokki mi di nuyu bokk yëpp daal bu duggee ci lim dañuy juum waaye noo ngi leen xamal ne am nañ xol bu sedd lool am nañ mbégte lool sant nañ yàlla bu baax itam ci lii ñaan sunu borom mi nga xaaye dara tawu ko lépp luñ fi jaam mu nangul nu ko te lépp lu ci rëcc rëcc mu jéggal nu ko te soppi ko yiw képp ku fi teewit noo ngi ñaan sunu borom muy sëñ jéggal bu yaatoo ci sa pajuk aajo yi tey ëllëg itam yal na ko yàlla nangu loolu li nga wax nag sëñ Kokki ci Momar Maam Jéey xam naa mbir moom boo taqee ci wax ca dana jafe waaye nag bu ñu ko laajee du sañ a ñàkk a tontu fekkee xam ne ca lañ ko laaj dara benn mu tontu lam xam wala mu ne xaw ma ngir ñàkk xam ña koy laaj xam ne daa xamut lii ngeen laaj nag ci Momar Maam Jéey it lu mu gàtt war nañ ci xam dara ndax nit buñ ko dee topp di topp sa deret mas ko noo ca moom loo gàtt xam war nga caa xam dara Momar Maam Jéey nag buñ koy wax tey dañuy wax ne sëtu Matar Ndumbe la sëtu Linguère Asta Diop la ci ndey ndax tàmbale ci nun ñii nga xaaye ab sëtam lan di wax tey bu ñu nee Fallu Diop dañuy wax doomi sëñ Modou Coumba Lawbe la sëñ Modou Coumba Lawbe doomi sëñ Momar Maam Jéey Momar Maam Jéey doomi sëñ Masamba Binti Masamba Binti doomi sëñ Maxtaar Farimata sëñ Maxtaar Farimata doomi sëñ Masamba Faaxuja sëñ Masamba Faaxuja taw Matar Ndumbe Kokki kon googu càllal ak Momar Maam Jéey noonu la demee dégg nga mu demee ci wàllu néeg way juróom mu jigéen tam ñu wax Momar Maam Jéey Maam Jéey Jaxate Njàmme Jaxate Linguère Asta Diop dégg nga waaw kon loolu day mel ne buñ ko laalee buñ tuddee Linguère Asta Diop dama mel danañ laal tuuti Lat Joor ndax Njàmme Jaxate moom yi Linguère Asta Diop mi ko jur moo jur Absa Mboonoon jur Ngóor Latir Ngóor Latir jur Lat Joor kon nga gis ni ñoom seen ñaari maam yi bokk ndey ak baay loolu moo ko boolee nag moom foofu sax am na histoire bu fi ne waaye xëy na daañu ci kanam tuuti maam yu baax yooyu nu yàlla dénk nag te tànn ko suñu bopp ak ñeneen ñam bokkal Matar Ndumbe moo tax nu doon taxawal bis bii di leen ca ñaanal na ma ko waxee woon te ñoom noo leen deseel waaye ñoom deseeluñu dara ñoom leneen war a def nag noo leen deseel li leen deseel diir mu fi nekk di leen ñaanal ñaan ya kat dana jariñ ñoom ñoo ñee faatu
waaye nun ñi daanu jariñ dana waral ay yool yu bari itam dana waral ngërëmal yàlla itam kon lu ci leen lu ci ne jar na def ko noonu ci sant yàlla bu baax ci loolu noonu ma leen waxee ci Mor Maam Jéey nag yàlla daa dogaloon mu doon ko am taxawaay ndax moom dafa mel ni li daan Sénégal ci jamono yu yàgg yooyee ñaar ñi gën a na kawe ci wàllu adduna bi kii yor lislaam ji kii yor adduna bi dafa mel ni yàlla daa dogal ñaar yëpp ci loxoom la ñu mujj nu tàmbalee ci sëñ Mor Anta Sali Mor Maam Jéey dafa jaxasoo woon ak Sëriñ Seexul Xadim lool yu bare fee mu ne ca muy fañ denc Lat Joor foofee kër Maxtaar Fari Mat la tudd Maxtaar Fari Mat mi doomi ma Sàmpaaxu Ja moo fa sañcoon ndax xam ngeen ma Sàmpaaxu Ja bi mu jógee Kokki dafa defoon loolu sëriñ def doon wut bérébu boppam mag ñi dañ daan def listixaar bi mu takkee ànd ak dongaam di dox di def fu mu fanaan rek listixaar gis na fii du béréb bi mu dellu xëy demaat di ko bi mu agsee foofu ci déqale nag foofu fi la listixaar bi mu xëyee gis na daal fii béréb bi la ndax gis na ne mën na fee jaamu yàlla te béréb bu baax la daal mu daal dafay def ay néegam daal ne fa fekk na fay nit nag ñam fa fekk mooy ñi ma lay bëgg a sant yi ma lay bëgg a limal muy géy gàkku jaaxo yett yi la ma Sàmpaaxu Ja fekk déqale boobu it ñaanuñu àll bi defuñu dara dañ faa nekkoon di fa liggéey di jaamu yàlla xaw di bay seen tool di sàmm seen jur bañ gisee ne ñoom ba mu fa kii ne fekk na ànd na ak donga yi biñ kii ñu dem yalwaani ci dëkk ba bañ ko defee ay fan waa dëkk bi dajaloo ne laaj donga yi fu ngeen jógee ñu ne ko no day doon ànd ak sunu sëriñ mu ne ñu ne mu ne ma nga fee ci Dakar ge ca deq ba loolu mooy turu déqale Dakar ge ca deq ya deq ku ko xamul mooy fuy taa ndox noor ak nawet di sax ñaxum barax dégg nga loolu mooy deq Dakar moom ku ne xam na ko ba mu defee noonu nii ba dëkk ba dajaloo ne ginnaaw ab sëriñ ñëw na fi nan dem ca moom ñaan ko mu ñëw ci biir dëkk bi su ko defee nu yoroo ko taxub ajjuma mooy sàmm si bu ñu masaan rat bu amee sëriñ dañuy wut ab tax boo xaay dañ ko koy jagleel bu ajjuma ñu yët ko mbaa àllarba bu ko defee bu daan kuutal tool àllarba itam bu ko defee mu dund jiite julli dina tuddali doom dina julle suñu néew dina jàngale suñuy gone ñu teeku bi ñëwee ci mu wax ko mooy leen li ngeen wax de dëgg la baax na liggéey bu lislaam rek la nangu naa ko itam waaye ñëw ci dëkk ba nag moom mënuma ko ndax ñi ma yor bëgg mu jaxasoo njaboot kenn ñu ne ko waaw mu laaj leen ne leen fii ko moom ñu ne ko fii de noonu daan fee nekk waaye dameel bu ñuy wax biri ma ngoonde mooy la mën a fii dégg nga waaye moom di jeexal suñu jur gépp xalaw day di jiital di yóbbu rek waaw muy leen loolu jeex na bu ñu fi ñëwatee na ngeen ma ko wax yàlla dogal nag ba mu doxee diggam ak ñooñe daal léegi nag daggee ñëw di jël si jur mu tere leen ko daggee bëgg na daal ci ko mu yàgg ñoo naan dellu ca góor bu ndax kat kilifa moom bu nu teree nan dem ba ca ko nu yoon bal noo dal ci kawam bi ñëwee wax ko birima ne leen ma yónnee ndawal kenn di leen tere ñu ne waaw dañ noo tere de birima daal di woo kàngam yëpp ne leen damaa yónnee ndawal ñu tere ko xaar leen nañ dem daal ca kaw ko tere bu ko dee biñu daggi dajee mu ne leen waaw ki ngay bëgg a daal ci kawam ku mu doon nee ñu sëriñ la de ñu ne kon nag da nga def ndànk sëriñ si moom bul dal seen kaw ndax sa nguur gi nga yor sëriñ see la ñaanal bu mu dëgër rek te bis koo ci laal lu mu néew néew ñoom ñëpp benn la bu ñu la takk too rek nga daanu mu ne moo ne wax ngeen dëgg lu ciy fexe ñu ne àll bu yaatu bàyyil foofa te jubóog moom rek mu ne wax ngeen dëgg daal di yabala dëgg ne dem leen bu seen sëriñ ba ngeen demee nee ko bàyyi naa fa muy tere dutuma fa ñëw dégg nga léegi nag damaa bëgg nu juboo te moo ma gën a wax damaa bëgg mu gane si ma dégg nga lii ma Sàmpaaxu Ja ko def na ngeen xam bu baax dégg nga ba mu defee noonee ma Sàmpaaxu Ja fekk na bëgg naa lu moom itam mu dem gane ji ko birima lu dooni nag ak kii mu rey teraanga ju ne mu def ko ci biir àddina ma Sàmpaaxu Ja bu muy dem mbuusam la yóbbu ya muy jëfandikoo rek la ca def nangu la mos ca la ñuy fa buur bi rey dara nag yi la muy bari dugg ci gimiñ commandé dugal sa gimiñ dara yàdd ca penc ma bañ defee bu ca bëccëg birima génn ñëw nuyoo moom ne ko man day damaa jaaxle ndax wax nañ ma teraanga yi gis nga teraanga yi muy def yëpp yaa tax ma def ko
te day wax nañ ma laaloo ci dara ma ne ko waaw dafa léwut moo tax te nun duñ jëfandikoo lu léwut bi nag ma daal di yéemuwaat lool daa ne wax nga dëgg de waaye léegi de man bu ma sañoon ñu juboo mu ne ko tey jubóo gi it mooy foofe ngay tere dootuma fa ñëw dama bëgg nitam nag boo ma ko mayee nga wax ma loo bëgg mu ne ko àll bi de xool naa ko mooy àll bu neex a jaamu yàlla fekk moom ma sàmba mu bëgg naa àll boo fa mayee fu man di liggéey dafa jaamu yàlla danaa fa ne de danaa ko bëgg danaa ko jël de mu ne ko boo demee na nga taalug daay lu daay gi tàkk yaa ko moom daal dina koy dama bëgg bu ko defee nga ma jël sama jabar gi jox la ndax boo liggéey lu mën a jiite jàkka juddoo ci Farimata Jeng moom moo ko jox moo jur Maxtaar Farimata mu jur ma Samba Binti ma Samba Binti jur Mor Maam Jeey Mor Maam Jeey jur sëñ Modou Kumbala sëñ Modou Kumbala jur man mi wax ak yéen dégg nga ñun sëti mbiri ma lanu dégg nga kon loola xanaa firnde la ca loolee dégg nga ba mu ko defee ma Samba ko ñibbisi daal taalub daay jëmut nii lu sori ndax boo ngelaw nii waaye takk na ba kokki àllub kokki bi boobu lépp ci la bokk takk ba jege Daaru Musti xam nga mbirum sëñ Tuubaa li tax si wut daaru it boobu sëñ taguñ daaru waaye foofu sëñ Tuubaa moom ci wóoru moom lu bokk sëñ mat soxnaan bi muy gor ba jub daaru fi la ko sëñ Tuubaa fekk foofu fii sëñ mat soxnaan moo jur sëñ Mataar Cor mu jur sama ndey bi muy gor ba jub daaru fu ñuy wax caaya ko àllub caaya ko boobu digga ma daaru ñeenti kilomètre fi la ko sëñ Tuubaa fekk ne ko looy def nii mu ne ko dama gis ne jant bi jeexaloon na jiyaati tur deret waaye des na bi jeneen jiyaat loolu dama ko ji dugal rek jiyaat ji fi des mooy fekk àll bu kenn mun nga ñaan ko mu leew nga gor ko yóbbu fa ay nit ñuy jaamu yar ko ndax yóbbu fa ay nit ñuy jaamu yàlla loolu ci laa nekk sëñ bi ne ko penk bii nga jëm nag mu ne ko penk bii day juróom-ñaar rek ngi bu ma tëddee rek seen mbedd yu ñuul kuk ay gunóor yu waxtaan di dox ci biir di dox ci kaw ma bëggan caa yegg wala su ma ci yëgute boo borom dikkee du ma yeb sëriñ bi ne ko foofu sama njëriñ la bokk waaw Mamadou sax naa daal di wax dongee ne kon wàññiku leen fa ma jëmoon kat borom ñëw na da ko laaj sax ne ku la ko jox mu ne ko sa borom mu ne kañ la ko mu ne ko jik mu daal di yebal ci dongi fekk ñu gor mu leen wàññiku leen fii ma jëmoon kat moom ma ko borom dikk na waaw ba mu jàllee lañ sañ ci Daaru Musti gii diggam ak Daaru ñeenti kilomètre fi mu yàgg foofu ñeenti kilomètre ci lay toll dégg nga loolu lépp kooku di sëtu ma Samba Faaxu Ja dégg nga Mor Maam Jeey moom yi nag moom it loolu ma la waxoon jaxasoo gi mu jaxasoo sëñ Tuubaa ba tuddee ko doom jom dañ ko foofu yi tax na bi nga xamante ne sëñ bi ñëw na fa ba jaale ko xam ñene ca laaj ko ñene ca barab yi yëpp mu wax ko ma Madou Pend bu yaa nga fa ma sampari xëri jaxate ma sampax ñu bare nga tudd ci barab yi daal ci ay kilifa ñooñu ku ñu ne da kàngamu alquran dégg nga bi sëñ bi duggee ci barab yi daf ko ne bu toll bi daal ne ku tëdd fii moom sëñ ma sampax jo ne Maam Mor Maam Jeey ne ko kooku de sëñ diwa ñuy dem di dem bu ko dégg laaj boobu àgg ca fa mu denc doom jooju mu ko tudde woon sëñ bi yàgg suuf daal ne ñi tëdd fii day wuti nañ ñu ni béréb bi mel ñii de sàlla bu saaba yi day kon duñ leen ñax sàlla seen alxuraan jàngi riir ba léegi de ba mu fa ñaanee ba ñoo ko ñu del siwaat ci kër ga sëñ bi nekk diir daal wañu ko dem lii ma lay wax ne boobu wax guñ waxi sañ ci Mbàkke Kajoor booba dara xewagul booba yu baree ba taxawagul ci yoonu murit dégg nga ñuy dem di jaxasoo ba yàgg yàlla dogal bi nga xamee ne Lat Joor jóge na Saalum tànd sëñ Maam Waroon Sali ba ñëw ba Lat Joor nekk Ramadu Yàlla ñu sanc mus laaj ba mu fa jógee ba ñëw kër Ramadu Yàlla ba sanc Cilmaxa ci la sancal sëñ Mbàkke ci la sancal sëñ Mbàkke sëñ Waroon Sali Mbàkke Kajoor ñu ngi ko sanc 1882 ñu ngi ko sanc 1882 sëñ Waroon Sali nelaw ñaaral rek la fa def waaye sëñ Tuubaa dafa xam lu mu waxoon ci Momar Maam Jeey barab yi ñi fi nekk doon leen wétlu ko ci ku ne xam naa xëy na Momar Maam Jeey xamul li sëñ bi jublu waaye sëñ moom xam na lay xew ëllëg dégg nga biñu demee ba 1882 ba suñu war a nelaw bay dénk sëñ bi ne ko bu ma fi jógee lam bokk na ci yam ko dénk daf ko ne sama borom day ko xerañ la coobareem ji day nu ko leex la koy jëfandikoo am naa jaaxle sama digg ak moom lool te yow de xam naa yàlla def na ci loo xaaye lii ba li mu la def yow mën nga ci dimbali ba léegi ko la soob rik waay bu ma fi jóge moo tax rek dara lu ma sama digg sama borom dara lu ma naqari wax ne sëñ bi ne ko incha allah mu dellu ne ko askalu Mbàkke wii dañoo néewu njaboot te bëgguma seen néew njaboot gii di wéy ba léegi des leen bonkoos sëñ bi ne ko incha allah mu dellu ne ko
askanu Mbàkke wi itam xamuñu lu seen téere bi amuñu kàttanu liggéey seen yaram daa bëgg lii la yàlla defal nga defal nañ ci teraanga bu ba liggéey du ñàkk door a tedd sëñ bi ne ko incha allah mu dellu ne ko booba sëñ Masamba gënee ko jamono mu ne ko soxna si di daa bëgg limaandal bu gënee jamono lu ma war a xam na ko xam mooy sëñ bee ko tudd sëñ Masamba sëñ bee ko tudd sëñ Masamba jàngal ko boole ko sëñ Masamba ante jëf mu jàngal ko dégg nga sëñ bee ko tudd daal ci tënk dégg nga mu dellu ne ko bu ma fi jógee nañ ma yóbbu deqale ndax ña fa tëdd sama xel daal na ci wéttalikoonte ak ñoom yaa di wax nga foofu gis nga bi sëñ bi waxee ne ñii fi ne doy lay wéttalikoon ci ko ne boobu kenn xamu kañ la woon sëñ Moran Sall dikk ne ña fa ne sama xel daal na ci wéttalikoonte ak ñoom loolu mooy sababu bi nga xamante ne ba mu ko ne moo fi jógee ne mu yóbbu boobu loolu mooy sababu bi sëñ Moran Sall nelawee ñu jële ko Mbàkke Kajoor andi ko deqale ba mu nelawee nag dafa yónnee ci Momar Maam Jéy ne ko sëñ Mbàkke Moran Sall dafay bàyyi ko na ma gasal foofu mu yóbboon ñu ngi koy indi bi Momar Maam Jéy wootee bañ gas kër gi ba noppi ci fekk na waa nañ sëñ tey mëndu mbaar si la kilif yëpp ñëw sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ànd ak mbooloo mi ñu yanu sëñ Mor di ko indi sëñ bi dañ ko takkal fas waaye nangu caa war dafa dox rek diggante Mbàkke Kajoor foofu war naa mat ñeenti kilomètre dafa dox ba ñëw foofu bi ñu dencee ba noppi nag ci la ñëw ci barab bi ne ana Momar Maam Jéy mu ne ko maa ngi mu ne ko sëñ Mbàkke Moran Sall léegi andi naa ko fi mu taamoon dénk naa la barab bi dem ko toppatoo te bul fi di gëj nga xam Momar Maam Jéy dafa dem ca booba àll bi dafa lëndëm tojut dafa dem këram yanu ab yéen andi ko fa samp ko fa barab ba bu guddee mu soxu fetal ñëw fanaan soxu fetal ba bët set def ko mooy ñeent fukki guddi mu doon di fanaan di këram bu xëyee ñëw yandu fa yor téeram di jàng bañ ko defee na bañ kee na ba noppi foofee bañ daataan tàggoo ca denc ba itam sëñ bi foofee la ko nit ñi daan waxee loolu yi naa ko na nga ñëw boole laag Lat Joor na nga dem jàll ji Lat Joor ak yooyu mu ci tontu dama ciy bañ a dugg loolu xam nga xaala yooyu dégg nga loolu yëpp ci taxawaayu Momar Maam Jéy la buñ demee ci Lat Joor itam loo gis Lat Joor am ko ci sëñ bi Momar Maam Jéy la daan ko ñëw ci Lat Joor Lat Joor mës ta dëkk déqale mësu fa am kër waaye doomi ndeyam day Lat Joor Momar Maam Jéy day doomi ndeyam seen ñaari maam Jéy bokk ndey ak baay na ma ko waxee woon ñu bokk jom bokk jikko bokk deret kenn du ci war morom ma bi Lat Joor demee ba ne ci jafe-jafe yi waa këram la andi woon kër Momar Maam Jéy li tax ñu bari xamuñu ne Lat Joor dëkkutoon deqi looloo tax ndax da daan ñëw kër Momar Maam Jéy waa këram ne fa ñu bari dañuy demee fal dëkk waaye dëkk foon rëdd foon te defu dara bi yàlla dogalee ñëw ak dogalam boobu yi nag ba mu daanoo fa nga fekk na li mu daan dem sëñ bi yëpp daan kii bu daan dem sëñ Momar Maam Jéy la àndal li mu wax sëñ bi Momar Maam Jéy sëñ bi la koy waxal mu wax ko ak moom ndax boobu biri ni ñëw mënu yàgg dëgg-dëgg ci sëñ bi te Momar Maam Jéy sëñ may na ko loo xaaye lu na mën na caa jaxasoo ak moom dégg nga loolu moo waral loolu ba loolu yi tàggatoo ak moom boobu noonu ba loolu yi am bi nga xamante ne wàññi ko nañ bañ tàggatoo ba ñu dem fii ci Mbàkke Boy la sëñ bi dafa wax Momar Maam Jéy dafa wax sëñ bi ne ko waaw bu sama borom ñëwee ko dogal ma nag mu ne ko baawa nga denc ko des na la ko dencale lii bokk nañ saw yi tax Momar Maam Jéy mën a denc Lat Joor te dara xewut sëñ Tuubaa ko wax Momar Maam Jéy ko laaj ne ko bu sama borom ñëwee ko dogalam nag mu ne ko na nga ko denc baawa des na la ko dencale dégg nga fekk ñaanal na ko jox ko boobu mu jiitloo mu jox ko xalfe ne ko jàng ne ko del tudd yàlla itam waaye gër mi deret ja day dox Lat Joor daa yor dereti gër mi lii nga waxan ci ne ko sëñ bi nee na ko man na nga toog na nga def ne yooyu yëpp sëñ bi wax na ko waaye Lat Joor dafa gàntal ne ko nettama lii nga wax man nga ko nii nga ko waxee waaye nag rus na ma ànd ak Kajoor di xeex ba jëmm tey jii li ànd ak man ma di wan ginnaaw di dellu ginnaaw kon bu waaw dañuy wax dama leen war te du ma war dégg nga daal ne ko itam bu ma wàññi ko dikk fii itam boo ëllëgee tubaab bi day wax damaa daw te baat boobu bëgguma ko sama gannaaw ëllëg ñaanal ma rek bis bu dul bisu faatu Lat Joor fii la jaare sëñ bi sumi tur ko daal jox ko ñaanal ko wax nañ ne bis boobu sax bu Lat Joor demutoon du dee xër waaye gër mi bu rayee lu bari der ja day yëngu waaw loolu tax mu kañoo waaw bi mu daanoo am na ci mbooloo mi xolam wàllu na dikk ne Momar Maam Jéy ñëwal sa mbokk ma daanu na fekk Momar Maam Jéy mu ci kër gi mu sol ay gàllaajam génn am na bal yu ñu ko tiir waaye dara jalut ñu ñëw fekk Lat Joor fi mu nekk mu róof ko ak ñu jàppale ko mu indi ko ci këram denc ko tubaab yi topp si nañ ko kooku doon kalaame si Lat Joor mooy leen ne wàññi ko leen sinon nii ma def ngeen ma def ko ak yéen dégg nga bañ demee la Momar Maam Jéy door a denc Lat Joor ku la ne Lat Joor ma nga fenn fu dul deqale wax na lu xamut ma nga deqale moo ko denc wan ko sama baay bërëb ba koo xam fii nga xamee Lat Joor fii la ne
waaw Momar Maam Dieye njaboot googu yëpp def na ko ak yeneen ak bari tubaab bi woo na ko ci ñeent fukki yoon daa mujj biñ ko mujjee woo daa ni Sëñ Tuubaa ne ko man de doñ la dem ba léegi tubaab bi daf may woo fii de mooy ñeent fukkeelu yoon sëñ bi la ko ñaan ne ko des na la woo ca lañ noppee woo Momar Maam Dieye nga xam jaxasoo gi mu jaxasoo Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon séq nañ yu bari Momar Maam Dieye ak ak sëñ bi nekk nañ ci néeg di waxtaan ba yàgg moo sëñ bi gis boobu Momar Maam dafa takk ndab ak barget ñi xam ngóor xam nañ ko dañuy wax ne bu buur saayee moo ci war a sës dégg nga léegi bi sëñ bi gisee ndomb gi ci tànk bi daf ko ne waaw lii lu mu doon mu ne ko lii day ndomb ak barget la sëñ bi nag muy firi laan mu ne ko dañuy wax ne bu buur saay yaa sës sëñ bi daf ko Momar xanaa yow sa borom xam nga ne sa borom daa woo ci boppam te nga bàyyi li ngi laaj te wuy sa borom li ngi laaj boo ci da ngay sër sa borom te yow waroo sër sa borom Momar Maam Dieye tekk ndomb ga teg bi bàyyi naa luy nguur lii nun moo tax dugg na ci nguurug Lat Joor ne kon danañ bokk ci nguur googu waaye lii lañ ko bàyyee waaw dégg nga nekk nañ di waxtaan sëñ bi dër fi ñëw ba benn bés mu ne ko Mor de sa kër gii may ñëw lu tax mu gën a ma ci bari fu may dem bu ma fi ñëwee ne ma mën a wéetale sa borom te kenn du ma yàqal ci dara kenn du ma kii dara ba ma mën a wéetale sa borom moo tax mu bari fu may dem ndax mbir yu bari boo fa demee dañuy def dalal del ko ak dala ñaan loo ko defe loolu yitteel te man dara yitteel ma moo wéetale sa borom rek ma ñor Momar Maam Dieye xam naa dañuy taxaw waaye li mu sax sëñ ma ne su ko wax lépp buñu ca wax bi suba di jeex waaw maa ngi nuyu ñëpp nag maa ngi sant ñëpp jigéen maa ngi leen nuyu di sant ñëpp nag maa ngi sant ci bis bu baax a baax a baax a baax a baax maa ngi leen siyaar ñëpp yàlla na yàlla booyee turaab yi yàlla na boole jéggal yàlla nangoo liggéey bi yëpp jaay si Alxadim waaw jërëjëf siyaar rek ñëpp rek bawunu kenn wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi siyaar mbokk yi ñëpp bàyyiwuma kenn xam naa kaddu yu gàtt laa ci sànni ndax bis bi moom réy na ci ma réy goo xam ne mënu ma ko wax maa ngi siyaare bu baax man damaa mbégte mu rëy ndax yow moom bi ma la gisee ngénteel sëñ Masane yàlla dogal ma am ak bëggeel ci yow ngir yàlla loolu yàlla def balaa may xam ne lu njotee dara loolu dama bëggoon ci yow moom moo tax soo bi ma ñëwee bari woon na ay programme yu am tey waaye bi ma waxee ne moo sayoon nga yangu dama daal ne loo ko bëggee noonu laa koy defee dama bàyyi itti yooyu yëpp muy mbégte mu rëy ci man Momar Maam Dieye nag moom kooku moom fekke bisam ñu koy ñaanal lii nga def li ñëpp la war a ñëpp ak ameel cant aku ñaan ñëpp ko war a def li nga ko defee ndax liggéey na la ko jar waaw kon nag ñu fekke bis bi am nañ ci mbégte mu rëy wax du yàlla am nañ ci mbégte mu rëy passé nañ ci suñu temps daal loo xam ne rëcc wuñ ko neex nañu lool loolu nag maa ngi koy sant yàlla jaar li gën jaar ci local bi nii ndax bi nga xamee damaa toog bay daal man daa bëgg a li sama dund ci kaw suuf ma jokk ci bopp loolu laa yéene bi ma demee ci sama nijaay Modou Lo Ngabou bu soxna Mbène wax ko mu ne ma loolu de su ma sañoon ñoo koy ànd dox waaye nag dinaa la boole koo xam ne dina taxaw sama taxawaay muy Mama Thierno mii mu ne ma moo ma ciy gën a sawar kon dinaa la boole ak moom nga xam naa li nga wax loola ñor la ndax magum jëmu toog ba fii nga toll ne am nga bëgg kii loolu ñor na la waaw ñor na la daal di koy woo boole ma ak moom defe naa teguñu semaine wala ñaari semaine ñu dem Kokki ci Baye Xabane maa ngi moom mu ngoog ñu dem ci Baye Xabane bi ñu demee wax Baye Xabane li ma yëkkati bëgg jokk gi ba bëgg a jokk ak mbokk mu ne ma dinaa la boole kii nga àndal de moom laa lay booleel ndax li nga xam ne yéen naa ko doxal lépp te mënu ma ko de moom ma koy doxal si bokk yi lim ci mën de ba ma koy mën sax mënu ma ko woon kon dinaa la booleeg moom loo ci nekk rek ànd ci ak moom muy koo xam ne maak mag fuuf waaye damay roy ci moom ay qualité wax dëgg yàlla damay roy ci moom ndax dama xam ne li may jigoon ne dama ko bëgg moo ma gën a bëgg ba tax ne fu ma la jógoo rek ma jóg kon nag su ma amee day bay am daje yu mel ni ba di ko teew dama ko koy sante nag wax dëgg yàlla dama koy sante saa su ne fu nekk fu ma la jógoo rek ma jóg nga xam naa li ma bëgg rek la may jàppale kon nag loolu mbégte rek laa ci am waaw man daal wax dëgg yàlla am naa mbégte maa ngi ñaan yàlla bis bi nga yàgg koo woote ànd ak wér ak tal yàlla na yàlla yàggal la ko nga def yàgg ko def yàgg ko fekke waaw baax na jërëjëf loolu laa ci doon sant waaw ñi nga mbégte bu baax a baax sant ñëpp waaw sëñ Kokki damay yóbbante nuyu sama baay boobee Baye Xabane di ko nuyu te di ko siyaar di ko sant boo demee ne ko moom day na xam ne fii ab ëttama
ay njabootam fi nekk dañ koy liggéeyal rek jërëjëf sax muy yónnee ndaw yónnee gi mu yónnee réer na fi ñun lool daa war na toog woonu nu ñëw mu wax nu la mu bëgg nu def ko nan ko bëgg nam ko bëggee bu jëlee ndaw yónnee nag réer na ci ñun lool ndaw li mu yónnee jëmmam lañ ko jàppee ne mooy ma waxu ñëw tey jii kon noo ngi koy sant te di ko delloo siyaar di ko ñaan mu gën a yàgg suñ kanam jaaxle woon bàyyi jaaxle woon sëñ kokki noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax wax waaw di ko siyaare yow mi mu yónni itam noo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax ndax la ñuy wax ne ndaw la ñu yónni du moom mañ yónni taxawaay ko yónni lay taxawee waaw loo waroon defal ko yónni boo gisee ndaw loolu defal ko sa jëmm ji kat jëm sëñ xabal lan jàpp moo teew tey jii noo ngi lay sant bu baax di ko sant bu baax loolu lan bëgg na dolliwaat siyaarewaat ko te dolli ko ñaan mu yàgg suñu kam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Diop moom itam xam naa sa rakk la ndax soxna Xujje mi ko jur sëñ kokki Modou Mare moo jur yaayam ak Baye Xabaana bokk baay ak soxna Ndey Siis Baye Cheikh Diop Bambay kooku mu yaa ma ko gën a xam yaa ma koy présenté Masamba Gàdd ba tey moo jur soxnaa mi Modou Faa Xujje Masambante Ceebo ba tey mu dun pend ba mat ñi sëtoo ci Mataan Ndumbe moom la yàlla nattu mu jiite leen ñu jafee jiite nag ay njóobeen maanaam di ko sant moo tax mu teew bari na yitte lool waaye faaw mu ne mu teew fi ànd ak soxna Ndey Siise Diop ak mboolem teewaale fi ñëpp sëñ Xaadim Diop bi nga xam ne moo jiite section Touba bi xam naa daa tabja waaye sëñ Muntaxa Diop mi nga xam ne sa doom la moo topp ci moom ak sëñ bàcc mi kon teewal nañ waa Touba gépp waaw kay léegi man mii nga xam ne bànqaas yi ma yor ànd ak ñoom liggéey bi itam ñu may jàppale lañ ndax sëñ Muntaxa foo geestu gis ma barab yëpp ba ñu dem gab daa tombeek màggalu lappe bu sëñ Abdou Latif Sam waaye nee na ñoo waroon ànd te it fi la yendu kon loolu laa doon jot li ñii di doog a agsi kon section Touba bi bu fi kenn teewee ñëpp teew nañ mel na ne waa Kokki gépp teew nañ waa kër Maam Maaram it ndax boo tuddee Mataan Ndumbe léeg-léegi nag ñi ngi ñaan lu mel ne ñuy gën a yaatal waxtaan yi ndax tey boo bëggoon a dugg nag ci askan ñenn ñu la lañ bokk xam nga temps bi da ko dul maye waaye dama ne saa xewar fan may Mataan Ndumbe waaye ba tey mooy Maam Maaram Mbàkke itam nag ci wàllu askan ndax jaxasoo gi mooy ndaam it ndaam mooy Kokki ba tey ndax sa way jur da ngay gis mu sant loog Jóob rek ak yu bari faal ak lu ne ci jaxasoo kon réunion yi nga xam ne dañ naan tey dañ ko yóbbu kër sëñ Fallu Jóob buñ demee ay doomam ñu xam ko ñu xam Kokki loolooy andi waxtaan yooyu ba koo ci tasel da nga xam sa baay la sa mag la sa maam la loolu lañ ci jublu lum xewle muy xew wu mën a doon njaboot gi teew fa bu dee am nattu njaboot gi bu gestoo gi say mbokk damay wax ne léeg-léeg ba jaxasoog say mbokk ak say dëkkandoog ñëpp li tax mu baax da ngay sax kuñ natt ñu téye ko ca téyukaay ba diggante bii ñu koy téye fii ci police rek téeméeri nit dana ko fa gis ba du jàll téeméeri nit buñ dewoon ba koy dajale ca penc ma it da ngay gis mbooloo mépp teew fa ñoo xam ne kii waa Sénégal la dana ci rapport yi loolu sax taxu ñoo jóg buñ xoolee gisuñu kenn nag dañuy defe benn waay la nii rek moo tax bari xarit bari soppe dafa baax yàlla nañ ci yàlla xiir Sëriñ Tuubaa def na nag koo gis sa mbokk la bis bu ngeen xamee la ngeen bokk sa bopp la da ngay defar sa jëmm it ba ku la gis sopp la waaye na nga yor sa jikko ba ku jaxasoog yow du la bàyyi yàlla nañ ci yàlla saxal kon ñii laa doon présenté waat rek na ñooy agsi nii ñu yebal leen ba tey ñi ngi bég tàmbali bi nag dana gën a jëm kanam yàlla lañ dund ba koy defee deqale kon lii ku ko seetaan day wër àdduna bi ñu xam kanay Mamar Maam Jeey xam nu mu demeek maam Lat Joor Ngoone Latiir xam maam Masamba Faaxu Jaay maamam xam yow itam ni nga demeek réew mi kon waxukaay yi day wër loolu lañ so bu ko defee bindkat yi ku sawar na ngeen jéem a bind français ak anglais ak wolof lépp def ko ay téere léegi sax jot gi amatul waaye dañ ko def ay téere taf ci photo bi ku xool nga wekk ko ci saal bi bu ñëwee rek xam ni nga demee loolu itam buñ ko tàyyal waaw kay su ko defee xale yi itam ñu leen di wax ñuy teew ci ndaje yi di teew ci xew yi ndax Kokki Guye ngi nii ñu ngi koy waajal aljuma te fii ne ñun ñëpp waroon a fanaani yendu fa ba bët setaat xam ne fa ngeen jëm waxuma la mbokk gi waaye ka nga xam Serigne Touba daa toogoon ca néeg ba
bi mu jógee ci géej gi que sëñ ba njëkk daal kooku rëy la Matar Samba Diop ñëw fanaan si Daaru Salaam foofee moom ngeen ne mooy jàkka ji waaw kay léegi kon foofu fu mat a teew la ndax gis nga sëñ ma Lamine Diop Dagana ca wayu màggal yi bi sëñ Moussa Kanaan ñi ngi delloo màggaluk Seex Moodu Lo Dagana jar na dajaloo ñu dee la woote màggaluk Seex Moodu Lo Diop Dagana jar na dajaloo xëy na kokki guy bisub talaata naam ci géej gi ba naan xat maata ba talaata ji delsee ca déwén ja la toog a seeru Bamba ngir pas-pas ba ba mu ñëwee la ko Seex Bamba yebal mu jëli Siidi Anta daana ko bool ñuy xuus ci géej ak loocee ba àgg ca dun wa lay xeeti ndenki fa puy ya ñoo daa def taati neen dogale njool Anta ca mënuluñ ko dara te bi mu dem def ne at tudd na nu ne nag sant na nu ne def na yaramu neen fuñ ko laajee muy gëstu bañ na kooko jàll mu départ xam nga xeram na moom la sëñ li andi Dagana ji kokki guy la dëkk daa nekkoon ci buntu Dagana Sëriñ Tuubaa bi mu demee gànnaar def na ku mokkalul alxuraan da ngay set civilisé mokkal alxuraan dégg arab ne ko bu ma maam Ceerno teg ko fa ne ko bu ma romb fii muy ko am kattanam doole soo ñëwee dalee laaj mokkal ngaa noo mel am na nag suñ benn maam bu mu taseel maam Ali Guèye moo jur sama maam mu jur sama yaay bam na ko mokkal ngaa mu ne ko lool kay mokkal naa mu ne ko da ngaa bëgg a jàll mu ne ko waaw mu ne ko da ngay xaar mu ne ko du ma xaar damay dem lenn rek la ñuy def kon ku la fi mën a teg moom kon xanaa buñ jàppantee nga rey ma rey la dafa jàll moo dëkk ndaam waaw gay ndaam googee suñ maama ko gor mooy ndaamu gaydel mooy maami kii daam xuja jëbu bi nga xam ne nii moo joroon soxna Isa gaydel mi ko jur Ali Sene Ba foofu la ñuy wax ndaamu njaay maam ndax dafay jóge ñu jox ko njaay maam mais doomi gaydel la kon daal sëñ Fallou kontaan nañ lott nañ ci wax ji maa ngi jégalu ci njuumte yi nag ak ñàkk mën a wax kon ñi ngi jégalu ñëpp ciy jégal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu